والآخرين إمام المرسلين والأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعن وارث سره الخلف المكتوم مولد الأولياء أبو العباس أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه وعن وارث سره الخلف الأكبر تاج العارفين بالإسحاق مولانا شيخ الإسلام الله إبراهيم نص رضي الله عنه ñun ñëpp nañ bokk wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré ay ñun ñëpp nañu bokk wax jërëjëfee Baye Pape Biram Ciss dégguma de jërëjëfee Baye Pape Biram Ciss ginnaaw buñ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu képp kuñ bokkal jotaay bi gën kaa tedd ci nuyoo mooy nuyoo islam muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi xaasal si nuyoo bi nag sunu papa bi toog muy wayjur Seydina Aliou muy papa Mamadou Seck papa ñoo ngi jël nuyoo boobu di ko teg sa loxo nga tasaare leen ko ci mboolem ku yeewoo Kiñaabur moo xam mag la wala ndaw góor la wala jigéen di xaasal si nuyoo bi. sang bi Mawlana Baye Cheikh Pape Biram Ciss ak mboolem mu xaddam yi fi teew di leen ñaanal yàlla di leen wax ne bëgg nañu lool ci seen teewaay ci jotaay bi Baye Mansour suñu xol sedd na Baye Malle suñu xol sedd na ndax li ngeen waxante woon ak ñun te néeg ba ci ngeen ne wallaahi bu ñu leen gisee ci jotaay bi rek suñu xel dafa delluwaat ci jotaay boobu mooy ne képp ku xewle rek mu dëgg suñu yitte ñëw teewle ko bisam kon ni ñu koy defee seen programme bi tey ñëw ngeen defee ko noonu mu leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla liggéey bii ngeen di liggéeyal bàyyi ci gox bi yàlla barkeel ko yàlla yaatal ko yàlla garanti ko sunu mbokk wala sunu mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci maqaama Ibrahima dañ leen di wax ni jotaay bi seen jotaay la jotaay bi seen jotaay la yéen a ko moom kon yéen ñu leen sant ñu leen gërëm ndax jotaay bi seen jotaay la waaye dinañu leen ñaanal yàlla li ngeen man ren bu déwénee yàlla na ngeen mën lu ko ëpp. kenn ku nekk fii la sëriñ bi teg nga fay liggéey yàlla teg la loxo yàlla barkeel yàlla jaaranti suñu xol dafa sedd si seen teewaay bi moo tax mënuñu si wax wallaahi azim ndax tey da ngeen dëggal ne maqaama Ibrahima benn bopp la benn kii la benn genn la. te mooy li sëriñ bi jàngale rek yëkkatee ndoor tegandee ndoor waaye Cheikh Pape Biram Ciss bu ayee ba ko bëgg yéen ñëpp ngeen dëgg seen yi te ñëw teewe ko wax dëgg ne yàlla suma xol sedd noonu trop ci loolu. ñu leen di ñaanal yàlla na ngeen ngi doyul boo leen fii ñëw kenn ku nekk na nga yor war a waay ñu ngi koy ñaan ci barke jotaay bi. ñu mën a yàlla def ko en bas Cissé kon macha allah ginnaaw loolu ñoo ngi sant. xaasal ci sant bi nag si cartet ndax wax dëgg ne yàlla jamono bu nekk ñu ne 22h la ñuy arrêté xaabaaba ndax li ngeen di def moo neex mënuñu si dara lii rek lañu bëgg tudd yàlla bu neex rek lañu bëgg su neexee rek du ñu am sax sago pour arrêté ko waaye nag macha allah soxna Xadi Jaw macha allah si kër yi neex na dama lay ñaanal yàlla ci barke Baay lépp loo man ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp ak mboolem ku toog ci taabal bi dañuy bañ a lim moom bàyyi Matar mu bàyyi Zane jógee ko ba ndeyam ñu ba yem ñu leen di sant di leen gërëm bu baax wax dëgg ne yàlla fu programme am ci daayira Maqaam Ibrahima foofu ngeen teewal ko sikaral ñu ko soo leen paree macha allah ñu daal ñu leen di ñaanal yàlla di leen safoo ñu leen ko waxee woon sa jotaay ba rek ñoo ngi seen kanam ñoo ngi seen ginnaaw mu leen di ñaanal yàlla jamono bu nekk te xam naa ne sëriñ bi tamit moo ngi ci kon macha allah Papa Mamadou dañuy sant di gërëm waa Kiñaabur
ndax wax dëgg nekk yàlla boo leen xataloon mu xat boo leen ne du fi amee tamit bu amee tamit du demee ci anam bii kon ñu ngi sant ñu ngi gërëm képp kuy yeewoo ki ñaambur di leen ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral seen taxawaay waaye nag ak mboolem dëkk yi nekk fii ndax waa ki ñaambur ñu ngi fii ki ñaambur 2 la waa Popenguine séeréer waa Popenguine waa Ndayane waa yéen waa Toubab Jalaaw kon waa tund bi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen teewaay di wax ne nga woote li ñu wuy si la dafa neex loolu rek moo waral sant yu bëri lu dara nag ndax fu xool jotaay rek sa xol war naa sedd kon nag sëriñ bi comme guddi gi dafa dem ba pare te comme bëgguñu woon mu guddee ñoo ngi ñaan yàlla rek képp ku nga xamante ne jox nañu la kàddu rek nga jéem a tënk rek ndax gan yi dañu war a ñibbee ko ba Dakar te kenn ku nekk xam nga ne tali bi metti na xat na kon ñu ngi ñaan képp ku ñu fi jox kàddu rek nga jéem a tënk lu ñu def dara nag lu dul jox kàddu gi sunu papa Mamadou Seck nga xamante ne moom mooy wëjur Seydina Aliou mu dalal ay ganam ndax gan yi dari Seydina Aliou lañ waaye comme alxuraan lu mu wax rek suuf su baax mooy meññ gàncax bu baax soo ko tettal woon ci mbaax bii du fi indi ngëneel bi ak mbaax bi ba teg ko ci digg dëkk bi ñu ko di ko fi def kon papa ñu ngi lay jox micro bi nga dalal gan yi suñu paree ñu jox Baye Mansour moom itamit mu sànni si ay kàddu. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp nuyu lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. man yàlla dafa dogal dama tàmmul wax ci mbooloo ba tax na xam naa ne sama kàddu sore lool la nekk kàddu sant ak kàddu ñaan di leen sant di leen gërëm ndax xale bu toll ne sama doom wala sunuy doom bu ñu taxee ma xi toll nii ñëw fii loolu doy na sant yàlla te ñii ma gis mu ñu toog fi sama kanam du ñu magu caaxaan loolu premier constat la di leen ñaanal yàlla nag mu ñooti seen fan yàlla guddal seen fan mu ànd ak wér ak tal sànq waxtaan nañu ci biir maag Serigne Cissé waxtaan nit mbooloo fa nekkoon lu xaw a takku waaye dama ne l'islam benn la benn noonu la am mooy noonu di ko bëgg a daaneel ca loolu liggéey la boo xam ne bii liggéey bu yaatu la di ñaan yàlla jàppale ñu ci liggéey boobu ba l'islam am ndam fu mënta ne yàlla mën na ko yàlla def ci dina xamal ne kër gii ngeen ñëw këru cekkeen la bu la neexoon bu ngeen duggee ci kër gi bu la wax benn sant wax leen sekk rek ku fi sant sekk xëy na daf fi gën si waaye sekk la ñu sant yàlla dogal na njabootam dafa ëppee àll boo fi ñëwee bëccëg góor yi fii ne ñu néew lañu dimanche daal la xalaa xam ne kër gii daanaka ñu nekk Ndakaaru ñëw tey fàtte Ndakaaru ñëw samedi dimanche ñu teew moo tax amaa loolu moo tax ba mbooloo bi nga war a fekk fii ci waa kër gi fekku leen amaa imaam suñu imaam bi yàlla dafa dogal dafa xat ba nee naa ko yow dañoo war a wutal oto ndax une heure daanaka mu ko fekk ci yoon wi di ñëw bu jiit si juma voilà moo jiite juma fii mu ñëw normal waroon fa nekk mu ne ma man damaa sonn fi ma nekk nii te bu moytuwul dimanche lay xeer dem jàngale ci loolu mooy rutina kon ngeen jàppee ko ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax yàlla yàggal leen fi yàlla yàggal seen taxawaay yàlla dëgëral leen ci islam xale yi nag dinaa leen yaax tuuti mooy po bi bëri na te po jéemalu nit fenn à bas âge dañuy forger xale ci yoon bu baax boo ko defal bu ma échappé la pour nga jotal ko dafay metti kon xale yi
góorgóorlu leen fu ngeen gis lu baax dem leen xëyntu ko yàlla mën leen ci jàppale yàlla lu def nit lu bon ku bon yow kay yaay sàggan ba seytaan xaj ci yow defal naka su doon yàlla di musal ci loolu musal suñu njaboot bi jaay si di wu jot maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. macha allah. waaw alhamdulilah jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Pape Birame Ciss jërëjëf Baye Pape Birame Ciss jërëjëf Baye Pape Birame Ciss mbooloo ñu ngi lay nuyu yéen ñëpp di leen ziara kaddu yi mënoon naa ñàkk sax comme ñun ñëpp comprendre nañ ne jotaay bi dafa guddi nit ñi fi war a ñibbi sori nañ te ñëpp sëriñ bi la ñuy déglu waaye fi ñu tënk suñu kàddu rek mooy ci moom duñu wax ci xam-xam duñu wax ci dara waaye ci moom la ñuy wax te saa yu ñëwee ci jotaay aussi ci noonu lay demee parce que loolu la ñu war a def boo ñëwee ci ay nit bëgg leen a jëriñ doo leen joxoñ ay géej wala nga leen di joxoñ teen te ñu jàkkaarloog ndaa bi jàkkaarloog potu ndaa bi nga romb fa potu ndaa bi romb fa ndaa bi dem ba ci teen ba nga ne foofu nga leen bëgg a jëriñee potu ndaa bi nga xam ne moom ngeen di tànq yéen moom la leen yàlla di tànqalee ngeen di naanee potu ndaa boobu ci moom laa leen di wax te mooy Baye Pape Birame mi macha allah. moom la leen yàlla nandalee yéen ànd leen ak moom na ànd bi gën a rafet na waaye na gën a rafet na gën a jotal gis nga nit yàlla dina ko may sëriñ bu mat ci xam-xam mat ci jikko yu rafet mat ci maqaama ba pare yow mënoo dem fenn ngay daje say moromu taalibe yoo xam ne sa sëriñ moo mun seen sëriñ fuuf waaye nag ñoom ñoo la raw fekk ñoom li leen seen sëriñ bi jaral seen sëriñ bu xamul dara boobu li mu leen jaral yow sa sëriñ bu xam dara bi jaralu yow sëriñ bi da nga koy topp parce que dafa am ay affaires yooyu suivre ci moom yooyu bàyyi xel ci moom te loolu hijab lay doon seen diggante ak sëriñ bi loolu baaxul daf lay yàqal ak sëriñ bi sëriñ duñ ko toppee ay masala sëriñ duñ ko toppee dara sëriñ maqaama lañ koy toppee sëriñ duñ ko toppee ay laaj ak tontu gis nga laaj ak tontu amul benn sëriñ boo xam ne ci alam bi xam na lépp ba luñ ko laaj mu tontu pour yonent bi Cheikhu Tidiane Baye Niass amul moo tax sëriñ duñ ko toppee masala bépp taalibe boo xam ne ay masala lay toppee sëriñ bi laaj tontu bis dina ñëw nga yàquwante ak sëriñ bi dem nga dem mënul ñàkk bu fekkee da ngay ànd ak sëriñ bi boo ko tàqale ko moom toppal maqaama sëriñ bi waaye bu topp xam-xam bi sëriñ bi di wax parce que xam-xam xam nga fu mu yem diggante làmmeñ la ak xel ak nopp xam-xam ci diggante boobu lay daw seetlu nga affaire bi xel bi moo koy enregistré nopp yi moo koy déglu làmmeñ bi moo koy wax yàlla gën naa xóot loolu benn waliyu dafa am sëriñ waliyu bi dafa ñëw ci sëriñ bi di ko laaj ay xam-xam lu mu laaj sëriñ bi tontu ko lu mu laaj sëriñ bi tontu ko lu mu laaj sëriñ bi tontu ko mu laaj ko benn laaj sëriñ bi gat mënatul dem fekk li muy laaj sëriñ bi taalibe sëriñ bi ñu ngi wër sëriñ bi am benn taalibe ne ko sëriñ bi laaj bii la waa ji laaj mënoo ko tontu bàyyi ma tontu mu noppi taalibe bi tontu bi nekk noonu waa ji bàyyi sëriñ bi nag moom wuli bi doon laaj sëriñ bi mu bàyyi sëriñ bi ñëw di laaj taalibe bi di laaj lu mu laaj taalibe bi tontu lu mu laaj taalibe bi tontu ko lu mu laaj taalibe bi tontu ko ba léegi li mu waroon a laaj jeex amatul lu mu laaj taalibe bi nag ne ko léegi kaay ma laaj taalibe bi laaj ko benn laaj mënatul def moom waa ji léegi nag mbokk taalibe bi yëpp bravo ko nag woo tey dañoo naroon a am gàcce mais yaa ngi sauvé parce que kii dafa naroon daaneel sëriñ bi yow yaa ko sauvé taalibe bi nag affaire boobu jaay ko mu ne comme léegi nag sëriñ bi ki ko yëkkati ba ci kaw dóor ko ci suuf kooku man maa ko yëkkati ba ci kaw dóor ko ci suuf kon léegi man maa raw sëriñ bi loolu jaay ko nag mu dem na day woote ay maqaama boppam dem ber daaray boppam parce que chef d'écurie bi yow yaa ngi ci biir écurie bi chef tête de file écurie bi waa ji daan na ko kon bu la sa xel fekkee ne xel rek ngay defee kon da nga naan non léegi man maa war a nekk tête de file bi fekk affaire bi yàlla demeewul noonu waa ji ber daaray boppam commencé woote boppam benn bés nag mu dem ci géej gi di sangu
benn gaynde ñëw fekk ko ci géej gi attaqué ko nag fi ko gaynde gi attaqué te moo gaynde gi rek ka fa ne mu tiita ba bëgg a yàq boppam rek sëriñ bi def tasarruf ñëw ne cëpp ci kanamam sëriñ ba nga xam ne moom la xeeboon ndax ay masala yu mu ko doon laaj sëriñ bi mënul tontu sëriñ bi def tasarruf ñëw taxaw ci kanamam tàllal gaynde gi loxo na ko yow waxoon naa la nga bàyyi sama taalibe yi acca gaynde gi daw sëriñ bi xool nag jàkkaarloog taalibe bi ne ko léegi nagam affaire bi fii la wala fële la taalibe bi ne ko affaire bi du fii de fële la affaire bi du fële de fii la fii nga ma xettalee nii affaire bi fii la mu ne ko takkal sa bagage da ñëwaat daara ja moo dugoo de kon nañ bàyyi ci loolu xel sëriñ maqaama lañ koy toppee waaye sëriñ kenn du ko toppee masala te loolu dafa bëri ñu ciy nax léegi dafa bëri ñu ñuy nax ci ay question réponse te loolu du yàlla bàyyi andi fi loolu de wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf Baye Pape Birame ñu ngi lay ñaanal yàlla yokk sa taxawaay dëgëral la sàmm la sa mbokku taalibe yi nga xam ne yéen a bokk maqaama Ibrahima ngeen andi ñëw fii Baye Pape ku baax la maa ngi leen koy seedeel ku baax la bi ma ñëwee fii si tund bi moom laa fi njëkk a xamanteel ci mu xaddam waaye damay wax sama mbokk taalibe yi ne leen lii tax may ragal a dem këram boo demee dafay sonn ci teraanga bu nekk pour kii te man bugguma di sonal nit waaye nit ku baax la moom laa fi ëpp lu may jokkool te ku mën a apprécier la nit ku mën a apprécier lu kooku borom maqaama la gis nga borom maqaama foo ko fekk lu nit def ci lu baax da koy apprécier am na nit ñoo xam ne ñuy apprécier parce que dañu yaakaar ne bu sëriñ bu toog sa taalibe bi yëpp toog ngay apprécier ci nit loolu bëreetul léegi parce que da ngay yaakaar ne boo apprécier ci beneen muqaddam sax sa taalibe yi bu subaa ñu leen topp mais loolu borom xol bu defaru rek moo ko mën borom xol bu defaruwul nag koy defar yow koo xam ne bu sa taalibe apprécier sax nga mer yow ngay apprécier yàlla na yàlla mosal ci loolu nit ku baax la wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala alhamdulillahi alladi taqaddasa fi ghaybi al-haahut المتجلي بأسمائه وأوصافه في حضرة اللاهوت وبأسراره في حضرة الجبروت وبأنواره في حضرة الملكوت والأجرام المتشكلات والصور في حضرة الناسوت والصلاة والسلام على من انبسطت في هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من جن وإنس ورضي الله عن شيخنا وأستاذنا ووسيلتنا إلى ربنا القطب المكتوم الشيخ أحمد التيجان الشريف ورضوان الله عن عبد الله وسر الذات شيخ الإسلام إبراهيم النص رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré ñu ngi rafetlu bu baax jotaay bi di nuyu sunu magu taalibe yi fi nekk yëpp di ñiital ci nuyu yi Baye Seydou ak Baye Cheikh Dramé di ziar bu baax sang bi Baye Cheikh Pape Birame Ciss na yàlla dëgëral taxawaay bi na yàlla gën a samp na yàlla barkeel mbooloo mi na fi yàlla wàcce tawféex wàcce fi salaam wàcce fi jëmmam ji ci boppam ñuy gërëm suñu mbokk yëpp macha allah dañoo sañu tabañ dañoo ñëwul tabañ tamit waaye nag tojaa nga boo leen fi déggee rek xamal ni ñoom la li ko dara waxoon ma fa'altuhu an amri waaw dañuy nettali ci xadis ñu ni Jibril alayhi salaam dafa ñëw ci melo nit mu fekk nit bi toog di jàngale mu ñëw ne ko lan mooy islam yonent bi ko islam mooy nga tudd ñaari baatu seede yi julli juróom ngoor joxe azaka dem Makka mu ne ko sadaxta wax nga dëgg mu ne ko maa xool iman mu ne ko iman mooy nga gëm yàlla gëm yonent yi gëm malaaka yi gëm téere yi gëm bisu dogal di neexal di naqari mu ne ko sadaxta wax nga dëgg mu ne ko wa maa xool ihsaan mu ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka mu ne nga jaamu yàlla comme si yaa nga gis yàlla boo gisul yàlla xamal ne yàlla mi ngi lay gis
mu ne ko sarax wax nga dëgg xam nga koy laaj mu tontu la nga ne ko wax nga dëgg ça veut dire que yow xamoon nga réponse bi donc dafa ñëwoon pour jàngale waaye suuf yi ñoom ni ñu déggee ihsaan mooy an taabudallah nga nga jaamu yàlla ka annaka taraahu mu mel ne yaa ngi koy gis fa in lam takun taraahu boo ko gisul mi ngi lay gis suuf yi xamuñu ni ko fiiree fa in lam takun boo fi nekkatul rek taraahu nga gis yàlla. gis yàlla nag jafewul gis fi lu dul moom moo jafe suñu sëriñ Seydi Hadji Malick Sy moom libéré nañu foofu mu ne walawlaa sukunul aalamiina li gayrihi raawhu iyaanan wal ilaahu qaribun mu ne bu lu woon jublu li gaa yi jublu leneen lu dul yàlla dinañ gis yàlla jahratan ndax yàlla lu jigee la. suuf yi nag nit ñi ñu ngi koy critiqué waaye suuf yi du leen loolu mazhab la boo xamante ni yad'u ila tasfiyati nafsi wa tazkiyatiha wa taqarrubi ila llahi bin nawafil ba'da iktimali al-fara'id lil xusuli ala mahabbatillah. doctrine la boo xamante ne ren dafa yar sa bakkan tàggat ko ci lan ci ngay def ay nawaafil ci ay jiga-jigalu yàlla ginnaaw bi nga matalee farata yi jublu ci lan nga am mahabbatullah ndax yonent bi sax dafa ne woon nit jaam bi du denc ci jiga-jigalu yàlla ci ay nawaafil ba yàlla nekk di tànkam nekk di yéem nekk di yéem nekk di lakk bàyyi waxee ko ci beneen façon muy laa yazaalu abdu an yataqarraba ila llahi bi nawaafil xatta yuhibbuhu ba yàlla bëgg ko bu ko yàlla bëggee nag mu yujzibuhu jazban mu jazbu ko. Sëriñ Tuuba mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan mu ne qultu fa jiilu za zamaani jahilu ilma tasawufi fa xayran ahmalu mu ne is jahilu bi kawnihi sabilan li hadratillahi fa xaadu jiila mu ni wa jahilu bi kawnihi xayru zuhuri yowma taxaamudi ida alhawlu xadara mu ni wax wa jahilu bi kawnihi xayru ulumin yufni lfata umrahu fiiha umur mu ni xeet yi sunu jamono yi génération yi dañoo réere xeet xam-xamu tasawuf mu ni ndaw nag réere na nag lu baax mu ngi réer nañ ni xam-xamu tasawuf mooy xam-xam bi nga xamante ne mooy yóbbu ci pays bi yàlla bi mu ni xeet yooyu ñi ko réere perte nan mu ngi réer nañ ci li nga xamante ne mooy yóbbal bi nga xamante ne bésu penc moom rek moo mën a jëriñ ñi mu ngi tam nag réer nañ xam-xam bi nga xamante ne nag mooy xam-xam bi gën nit ki passé dundam bi yépp ci xam-xam boobu bàyyi mu ni xam-xam bu dul xam-xamu maarifatu billah lan la métier man lam yanal maarifata rabbaan amaluhu daat mala zaman ku xamul yàlla su dund gi perte na. Imaam Malik mu ne lan man tasawwafa wa lam yatafaqaha faqad tazandaqa wa man tafaqaha wa lam tatasawwafa faqad tafassaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa mu ne ku am tasawuf te amoo xam-xamu sharia mu ne yow yéefar nga daanaka. ku am xam-xamu sharia te amoo xam-xamu tasawuf muy yow kàccoor ma ku boole ñaari nag yaa nekk ci dëkk nga gis gars yi ñuy yéegalee tasawuf Cheikh Tidiane ñoo dafa ne mun leen redescendre sur terre mun lan tasawuf mooy lan mooy intisaalul amri wa ijtinaabi nahyi fi zahiri wa batin min haysu rada la min haysu farda mooy def digle yi bàyyi tere yi ci zahir ak ci baatin ni ko péeb yàlla bëggee paayoon ni ñu ko bëggee bàyyi mu ni lan bi zahiri shar'i wa nuuril mubiin wa rabbi saalikiina bila shakkin wala rayb kon moom ci charia ak xaqiqa ci lay yor ay taalibe kon ngay gis ni yoonu tasawuf turuq yi bëri nañ yépp dafay eggale ci yàlla waaye tarixatu tijaan mooy yoon bi gën a yomb gën a gaaw pour egg ci yàlla ndax ay ngëneelam wa tariqatuhu tariqatul fadli wa rida muassisatun bil kitaabi wa sunna loolu la duratul xalil wax muy tarixa boo xam te ne tarixa ngëneel la ak ngërmande bu ñu fondé ci alquran ak sunna bokk na ci ngëneelu tarixa bi nag Cheikh Tidiane mu ni taduumu wa tabqa maa duhurin tawila mooy tarixa bi ay mënadam dañuy des sax fi ba keroog ilaa ma yawmi qiyaama bokk na tam ci ngëneelu tarixa bi
imam Mahdi bi ñuy xaar Mahdi Muntazar bi ñuy wax te taalibe Tijaan dañoo tiit ñëw di Cheikh Tidiane ni ko imam Muntazar Mahdi Muntazar bu ñëwee daf ñuy rey mu leen déedéet bu ñëwee seen bokk lay doon ci tarixa bi te bu ñëwee dina sàkk ci yéen Fatiha Cheikh Nazif fii wax ci Duratul Xarira mu ni fa yaxuzuha al mahdi yu inda zuhur yi mu ni mahdi yu bu feeñee dina jël tarixa bi waaye lam ci teg moo gën a yéeme la daa mën lahul isnu saxiix bi Tayba mahdi bu ñëwee ci ki muy sàkku tarixa bi Tayba lay jógee loolu Baay waxu ko ki ko wax jiitu na Baay te nag dafa am ñeenti critères yoo xamante ni taalibe Tijaan bi daf ko war a am muy lahu saxbun ka aqmaari dafa Cheikh Tijaan dafa am ay taalibe yu mel ne ay weer mu ni zawu fatxin dañuy am fatxu wa asraar dañuy am asraar wa tamkiin dañuy am tamkiin wa irfaan kon taalibe Tijaan bu ne war na am ñeenti yii bokk na ci ngëneelu tarixa bi nag mu ni wa fi aaxiri zamaani tati bi faydatin mu ni ci mujj jamono fayda dina feeñ ci saxaaba yi Cheikh Tidiane wax mu ni tati faydatun ala ashaabi xataa yadxula annaas fi tariqatina afwaajan afwaajan mu ni nag fayda dina feeñ ci taalib yi samay taalibe nit ñi di dugg ci tarixa bi nag ay kuréeli kuréel lii mandarga fayda boobu muy nag dafay fekk gars yi nekk ci ay difficulté bàyyi ne nag dafay fekk nit ñi iman day dee seen xol ba pare dafay bëri ay tarixa yoom te ni tarixa yu réer la ba pare di réeralaate borom ifaada bi ñu ko laajee lan mooy faydu mu ni faydu mooy kasratul fataxi moom mooy fatxu dafay bëri te nag ponkoli Tijaan yëpp wala bokk ñu si bëri woote woon nañ ni ñoom ñooy borom fayda waaye jamono ñëw na ñu am honnêteté intellectuelle nangu ni duñu borom fayda bi seen âge weddi na leen wala seen quantité taalibe wala seen qualité taalibe bi waa ji fëllee nag mu ni nag ana Abdullahi Ibrahim saaxibu faydatin wa jaddi rasulillahi xatmu nubuwa mu ni man maay Ibrahim borom fayda bi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama maam yonent bi dafa feeñu Cheikh Tidiane ni ko anta wala ni xaqan yaay sama doom kon sirru bi mi ngi ci Cheikh Tidiane waaw sirru Cheikh Tidiane nag mi ngi ci Baye moo tax Baye ni nag kon Cheikh Tidiane mooy baayam kon yonent bi mooy maamam ndax moo doon ñaari sirru yi fa inni wakiilu sirri ndax moom jàng damm-damm yi moo tax mu ñëw damm-damm boobu du lenn lu dul la bokkaale bi ne ci jaamu yàlla yi moom la Baye ñëw war a dindi loolu rek moo tere nit ñi xam yàlla mu ne wa bii yurfaul jawrul azim wa innahu bi faydi yanaalu diin rafan liwaayi ci man tooñ gu mag gi mooy bokkaale yàlla du baal bokkaale ci man la ñuy yëkkatee tooñ gu mag gi ci sama faydu bii nag ci la gars yi di jaar fi laay jaar pour yëkkati nag islam mu ni wa ashkuru rabban alhama abdu rushdahu fa asharu atbaai bariun min shirki mu ni maa ngi sant yàlla bi nga xamante ni ilham na jaamum rushd mooy njub kon xam yàlla njub la mu ni nag ki gën a néew ci sama taalibe bi dañ na ci bokkaale xam yàlla yàgg na fi nit ñi ngi doon xam yàlla waaye avec une difficulté ñii dañ naan gàddaay seen i soxna ñii gàddaay seen i njaboot ñii dem ci àll bi di wérdu plus de 30 ans duñu xam yàlla ñii dañuy wérdu ba dee duñu xam yàlla am ñoom day def 50 ans pour xam yàlla Baye nag bokk na ci li ko yàlla jagleel mu ni tawaytu wa sahratu tariqa ila al haqq mu ni nag lem naa yombal naa yoon bi jëm ci yàlla kon loolu bokk na ci ngëneel yi nga xam te ni Cheikh Ibrahima Niass am na ko mu ni lan fala aarifun illa bi baabiya waaqifun ujiru waxdal xaw mi turran bi faydati mu ni kenn dootul xam yàlla du da nga jaay sama bunt bii te ñëpp lay sauvé ku ñëw sauvé ku ñëw ñu sauvé la mu ni lan saqaytu jamia al aarifin wa ma daru bi anni saaqi bi kasi wa xaanati mu ni képp kuy aarif man maa lay nandal fu ma lay nandalee ci sama kaas bi ak sama bërëb bi ma lay nandalee mu ni wa ma alimu bi anni al muraadi xaqiqatan wala waslun illa baada idnin li hadrati man maay seen càkku ci dëgg-dëgg sama ndigal rek mooy tax nga egg ci béeb yàlla bi mu ni anal kullu mamduudan anal xaqu barizan fa yaarifuni al faani fi baa'i wa nuqtati maay lépp te maay xaqu bi
bàyyi mu ne mooy xaq bi mu ne nag kan moo ma xam mun na ki fannaaw moom moo xam fan la ma xamee ci sama baa bi ak sama nuqta bi kon foofu junj na ñaar kon da ngay dégg ne am na chakul bi maas bi mu ni ana al abdu mu ni ana abdullahi inda sharia man may jaamam yàlla ci sharia ci bëtu ñuy xoole sharia mu ni wala kinni waaye nag maay sirru zaat mooy bootu yàlla inda al xaqiqa ci xaqiqa mu ni ana al kullu minni al kullu wal kullu min ana tafakkar bi hada al faam taalam ma makaani mu ni maay lépp ci lépp ci man lay jóge mu ni xalaatal ci wax ji di nga xam may kan ki mooy Cheikh Ibrahima Niass mu ne ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man ala nahji asira siwa mu ne nag sama xeet nag ñëpp texe nañ ba mu des ci bay kon nag message bi ñuy laate mooy lan fa man shaa yati xubayla mamati wa man shaa naawaahu ka ahli shaqaa yi waytam naan kum neex na nga ñëw kum naqari demal feneen mbir mi kon ci Baay la kon lii la Baay woote xam yàlla lu am la lu amoon bu njëkk la Baay ñëw daf koo dëggal ci faydoom kon ñu ngi ci ñaax mbokk yi ñi nga xamante ni nag parce que tarixa bi neewul rek jël askaaru wér di wér déedéet taalibe Tijaan dafay xam yàlla ñeenti façon tijaan yi boo ci bokku rek xamal ni da ngaa jël wér di rek di ci jaamu yàlla waaye doo tijaan taalibe tijaan tarixa bi tarixa suluuku la ak fatku da ngay sóobu xam yàlla am jasbu am xaalu jasbu sóobuwaat am maqaama jasbu sóobuwaat yi mooy ñeenti type de taalibe yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdu mutlaqan li zaati al-baari summa salaamun ala al-muxtaari badril wujuudi markazil asraari jëli shu'uuni majmahul anwaari salaatu wa salaamu ala ni'matil kubra sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din ñu wax jërëjëf Baye Niass ñu waxaat jërëjëf Baye Niass ma ne wax leen jërëjëf Baye Niass lii mooy seen jërëjëf Baye Niass wax leen jërëjëf Baye Niass taalibe Baay day wax jërëjëf Baye Niass macha allah di wax jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré ah sant na waay jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré ah yéen nag bëggu leen sëriñ bi nekk jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré wax leen bu baax jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré dégguma dara dégguma dara jërëjëf Baye Pape Birame Ciss ah gars yi gore leen waaye teraanga ji moo ñu ko may kat waaw ñu wax jërëjëf Baye Pape Birame Ciss waaye moytu leen ji koy furux day màbb jëf dina ci màjj gërëm leen mbar mi leen wan si di baax kon jërëjëf Baye Pape Birame Ciss teraanga ji moo ñu ko may teraangay àjjuma teraangay sikkar teraangay tudd yàlla teraangay ñun ñëpp ñu daje fi déggee li xewal la xewal nag dañ koy sant
di ko gërëm taalibe Baay yi nañ di sant sant rek moo fi des fi mu nekk dara desatu fi sant rek moo ñu des ginnaaw fatku am na ginnaaw xam yàlla am na ginnaaw yegg ci yàlla am na ginnaaw soobu nañ ci yàlla ginnaaw am nañ wasiila wax dëgg fa yàlla sant rek moo ci des kon nag Baye Pape ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ndokkeel ci jotaay bu màgg bu tedd bi nga xam ne yaa ñu ko may te maye ñu ko ci sa yitte nag ci sa yitte ndax ñu ngi leen di seedal ne ko am itte la xëy na yéen da ngeen dëkk ak moom fii rek xam ko day jógee fii di doxi Seydou ba Dakar xamal ngeen loolu ci moom fii lay jógee di doxi Seydou Dakar fii lay jógee di doxi Seydou ba Dakar ñu bëri li ko Seydou jaral ñu bëri jaralul leen soo demee Dakar ci xadara ba ci sëriñ bi ci ñi fa gën a góorgóorlu la bokk su fa gënte góorgóorlu kenn gënut ko faa góorgóorlu ci itte ci bëgg yàlla ci jaayante amul lu ñuy def te doo ko gis Dakar dërëmam du ko fekkee coonam du ko fekkee ku bëgg sëriñam la taalibe bëgg sëriñam rek moo koy jëriñ xam-xam yi yëpp baax na la waaye xam-xam yi yëpp bu la yóbbuwut ci yàlla amul njëriñ xam nga léegi jamono fi mu toll nii boo gisee xol yi wow ràpp mbëggeel moo wàññeeku mbëggeel moo jeex xam-xam am na téere yi am na waraate am na sikar am na lu nekk am na mais xol yaa ngi wow xol yaa ngi ràpp ndax mbëggeel moo wàññeeku taalibe yi ci mbëggeel lañuy rawante Cheikh Tidiane mu ne biñ ko laajee tarbiya moom wax ji sax bëriwul daf ne bi himmatin aw bi haalin mu ne haza tarbiyati bëgg la ak yitte Cheikh Tidiane mu ne ci lii rek la ñuy tarbiya fi ñu bëgg a egg ñu mun fa egg kon nag duñ guddal dañ ñëwoon rek di ndokkeel suñ mbokk taalibe di ko gërëm si ci yitte bi mu def di ñëw di ko may si doole di ko wéttali si di ñëw it wax ko ne ko gis nañ liggéey bi te liggéey bi rafet na macha allah ñu ngi ñaan yàlla gën ko dimbale yàlla gën ko samp yàlla gën ko garanti xam nañ ne faydu lii la ruqu-ruqaat yëpp bàyyi ko waxoon wal faydatu tahumal afaqa bi hawlillahi wa qudratihi la yumsikuha ahadun wala yuqifuha ahadun wala yuhbisuha shay'un la budda tamtadu ala albasitati haysu kanat tijaniyat wa man arada katmuha fala yaziduha ila zuhuran wa man arada tanfira nasi anha wa an sahibiha fa innama tanfiru nasu la anha bàyyi mu ne faydu bi dana egg ci gox yëpp amul benn gox ci kaw suuf si boo xam ne faydu bi du fa egg bàyyi mu ne nag bi hawlillahi wa bi qudratihi pexe yàlla ak kattanal yàlla la fay eggee gis nga yàlla dugal na ko fii mais ci pexe dugal na ko fii mais ci kattanal te kenn forcé wu jëlee nañu ñun ñëpp fu nekk te forcé wu ñu te indi nañu fii yàlla borom pexe la yàlla borom kattanal laa hawla wala quwwata illa billah kenn mënul ñeeral faydu bi kenn du dàq faydu bi kenn du muusal faydu bi bàyyi mu ne la budde tam te dans la basitati ay sukaana si tijaaniya fépp fu tijaaniya egg rek bàyyi mu ne faydoom bi dana fa yegg kon sikki nekkul ci ne bërëb bii ay tijaan ñoo fi nekk moo tax faydu dox na ba egg si fi kon nag faydu bi ay jéego la seq di dox di dem képp koo xam ne nag pare woo pour ànd nekk ci faydu booy boo nga dem toog parce que faydu bi day xotti manding di dem faydu bi kenn mënu ko arrêté kenn mënul téye faydu bi kenn mënta bloqué faydu bi kenn bàyyi mu ne kenn mënta tere nit ñi naan ci faydu bi parce que faydu bi lan la ngëneelal yàlla la dafa ñëw pour xamal nit ñi yàlla yóbbu ci ñaan yàlla rétablir doomu aadama loolu moo fi indi faydu bi kon nag faydu boobu bàyyi mu ne kenn mënu ko bloqué kon nag ñu ngi ñaan bàyyi Pape kon nag su boobaa du jar xuloo du jar dara su boobaa yaakaar naa ne yàlla moo lay pexeel yàlla moo lay kattanal ba fépp foo bëgg mu yegg fa dina fa egg dina jóge Kignanbour 2 dem Kignanbour 1 génn fii wër fii yëpp kenn mënu ci dara yàlla moo koy def pexe yàlla moo koy kattanal kon nag yal na yàlla kattanal yal na yàlla dimbale jamaa bi dimbale mbooloo bi duñ guddal ndax tey ñëpp yow la ñuy déglu yaay taaru jotaay bi yal na yàlla dimbale la borom xam-xam la borom njub la ku bëgg yàlla la borom itte la ku sëriñam gërëm la ñu ngi leen koy seedal ku sëriñam gërëm la borom itte la ku bëgg yàlla la borom xam-xam la li nga wax ne foo ngeen dajee mu apprécier la noonu la ko yàlla bindee parce que sëriñam noonu la ko yaree sëriñam lu mu gis daf koy apprécier kon nag bàyyi ko xel ngeen gën a jàppante ngeen gën a doolelante ndax foog naa ne yéen ñi neen yéen a mën a dimbalante yéen a mën a jàppalante kon nag bu ngeen ko jàppale ngeen ko bëgg a bàyyi
jàppale ngeen ko bëgg Cheikh Tidiane jàppale ngeen ko bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeykat la sëriñam moo ko óolu teg ko fii bàyyi ko fi toog Dakar moom mu toog fii te macha allah mu ngi tarbiyee nit ñi mu ngi leen di yar ni ko sëriñam bëggee mu ngi defar macha allah borom kóolute la te borom kóllëre la loolu yéen ñu ngi leen koy seedal ñun ñi nekk ak moom Dakar xam nañ ko ñun ñi nekk ak moom at yu bëri xam nañ ko kon nag gën leen ko jàpp gën leen ko dooleel ñu ngi wax Kignanbour 1 ak Kignanbour 2 yow suñu kilifa imam bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm ñu ngi wax ne xale yu dëkk bi yëpp ñu ngi leen di oo ci ñu jublu ko moom Baye Pape Birame bi parce que bu xale yi buñ ko jubloo li nga wax ci xale yi suñ ko jubloo dina leen yar ci bëgg yàlla dina leen yar ci am teggi dina leen yar ci nangu liggéey dina leen yar ba nga xam ne képp ku leen gis naw leen ci anam boo xamante ne ni macha allah kon nag xale dëkk bi yëpp képp koo xam ne soo booboo bismillah ñëwal boo jëflanteeg moom rek yaay gën ci dëkk bi képp ku ko jox loxo jox nga loxo Cheikh Ibrahima képp ku ko jox loxo jox nga Cheikh Ibrahima Niass asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi qaa'il fi muhkami tanzili inna ja'alnakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum wa salatu wa salamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al-qaa'il la fadla li arabiyin ala ajamihin kullukum min adama wa adama min turab wa radiyallahu an sahibul qatmi wal katmi ahmad ibn muhammad as-salimu tijani wa an warisihima abil ishaq maulana cheikh al islam alhaji ibrahima Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Maam Ibra Fall jërëjëfe Seydi Mouhamadul Makhtar jërëjëfe Maulana Baye Cheikh Tidiane Touré waaye jërëjëfe Baye Pape Birame Ciss waaye jërëjëfe képp ku toog ci jotaay bi macha allah ndax kat su fi toogoon moom dong te gëstoo gisul ñi jotaay bi du neex de ñu nit buñ fi toogoon ñun dong te gisuñ ko jotaay bi du neex kon ndeko ñi bokk ceen ñooy laxa soo goj yàlla bu goj bi dagg barki yonent ci yàlla Muhammad ñu ngi sant yàlla bu baax ci jotaay bi ak ni jotaay bi tëddee niñ ko doxalee ak ñi ko jotaayoo wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax ci jotaay bi sëriñ bi Baye Cheikh Pape Birame Ciss ayadahullahu wa nasara wa nafaanallahu bi barakaatihi ñu ngi lay ziyaare ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla dimbali la buñ ko nuyoo rek nuyu nañ képp koo xam ne toog nga ci jotaay bi waaye ñu ngi nuyu sunuy magi taalibe di leen wàccee ci seen wàccuwaay Baye Seydou Diop macha allah kontaan nañ ci gis la nga toog jotaayoo ak ñun Baye Cheikh Tidiane Dramé kontaan nañ ci gis la ngeen toog jotaayoo ak ñun ndax lii dafay mel ni rek examen la ci ñun ndax su fekkee ne sa magum taalibe da ngay jotaayu mu fay gëj nga fay jotaayu mu fay gëj ba benn bés mu ne fa ñemaas yegsi su boobaa nag mooy xool si ndax toogaay bi jag na wala jagut te am nañ yaakaar ne seen dikk gi loolu rek la yàlla na barke waaye ñu ngi gërëm it comme ni ma ko waxee samay copain xam naa baat boobu dana am ñu ma ci yeddu waaye nag pour man rek man ak ñoom ñoo far loolu rek la muy ñi nekk ci sama loxo ndeyjoor yëpp gis nga fi ñu ma dikkee sax loxom ndeyjoor pour wane ne rek ñoo far ñeneen ñoom baarikallah ñu ngi sant yàlla Seydina Aliou ñu ngi gërëm Seydina Aliou mi nga xam ne it moo dëkk fii di gërëm ay waajuram comme ni ko Seydina Aliou waxee alquran moo ñu ko wax wal baladu tayyibu yuxriju nabaatan bi izni rabbi
suuf su baax mooy meññi gàncax bu baax te loolu rek moom la jotaay bi melal kon waajur wi ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant xëy na loolu ki ci war a ñëw dana ci ñëw muy Baye Cheikh Pape Biram di borom jotaay bi ñi wax ne aada yàlla du tuxu mukk aada yàlla du tuxu mukk Quran dafa wax ne bi jaam bi ñëwee ne aslamtu nafsihi Quran daf ko ne allazina yubayyi'unaka innama yubayyi'una la yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yanqusu ala nafsihi mu ne ko yow yonent bi ñi nga xam ne dañoo jaayante ak yow du yow lañ jaayante waaye man yàlla lañ jaayante ndax loxoy yàlla moo féetee mbooloom loxo yi kaw mu ne ko waaye nag fa man nakasa fa innama yanqusu ala nafsi waaye nag képp koo xamante ne rompul nga jaayante boobu mu ne gëmal ne sa bopp nga ko def kon yal na yàlla musal ñu ci jaayanteeg yàlla ba pare ëlbati ko xàcce gis nga société yi nga xam ne ñoo nekk fii rek ci àdduna bi jëlal sa CV yónnee fa bañ attribué la ci biir société bi nga xëy rek démissionné bépp àq boo fa amoon rek danga koy ñàkk te ragal naa ne sax nag ay pelante mën na la caa fekk parce que da nga rompre benn contrat boo xam ne da nga signé woon te date bi nga ko war a rompre jeexul yàlla bu mu nekk nag CDI kon jaam bi it loolu la gis nga su xasee ba jaayante ak yàlla na góorgóorlu ba jaayante googu bu mu xàcc mukk ndax yàlla moom du xàcc kon su demul rek mbiri su demul rek ci yow la ndax yonent bi yàlla moo ne ko ñi jaayanteeg yow du yow lañ jaayanteeg waaye man lañ jaayanteel kon jaam bi na góorgóorlu ba bu jaayanteeg yàlla mu sellal jaayante boobu waaye xoolal yonent bi gis nga bi mu jaayanteeg yàlla ba pare sellal jaayante bi xoolal li ko ci fekk ci ay may turu yàlla turam yi la jël dippee ko turu yonent bi ba pare gis nga ko moo ne ko képp ku yonent bi gërëm rek yàlla gërëm na ko wallahu wa rasuluhu ahaqqu yarduhu képp ku yàlla gërëm rek yonent bi gërëm na la wa ma ramayta is ramayta walakin Allah rama yonent bi di nga sànnee du yow yaa sànni waaye man yàlla maa sànni xam nga lu ko def parce que dafa méngoo ak yàlla lépp lu mu defate rek du moom moo def waaye yàlla moo def gis nga taalibe bi su méngalee boppam ak sëriñ bi nii lay demee loolu fa laa bëgg a ñëw pour ngeen déggee ko foofu kon kooku mooy yonent bi lépp lu mu gërëm yàlla gërëm na ko lépp lu mu def loolu mooy li yàlla wax ñi ne bañ na ko ba lépp lu yàlla amoon jox na ko yonent bi ba mu def turam wax jël cër yépp jox ko ne allahu muhti wa ana alqasim man yàlla may joxe waaye yow yaay séddale waaye nag ki bëgg a xam bu bëggee cëru ci kiy joxe lay ñëw wala ci kiy séddale moo tax mu ne ko yow yonent bi képp koo xamante ni bëgg na man yàlla ma bëgg ko na la bëgg man yonent bi wala na la topp man yonent bi su boobaa rek man yàlla topp naa ko gis nga cër boobu moom la Seexu Tijaan ñëw dagaanu ko ci buntab yonent bi Seexu Tijaan loolu rek la ñëw dagaanu gis nga yonent bi Seexu Tijaan wax na ko ne wa kullu ma faada wa barazat min zaatillahi tabaraka wa taala tatalaqaahu zaatu nabii sallallahu alayhi wa sallam wa minhu ila jamil anbiyaahi wa rusuli mu ne ko ji nga yow yonent bi gépp may goo xamante ni dafa bongeekoo ci jëmmi yàlla ji jëm ci yonent yi ak mursalin yépp anbiyaahu yeeg mursalin yi ci yow yonent bi la may boobu di jaar doro yegg ci ñoom mooy le ko maam alaaji Maalik doon wax naan ko wa qadamat ka jamiyal anbiyaahi biha wa rusuli taqdiman maxdumi alal qadami mu ne ko yow yonent bi mbooloom ku fi mos a ñëw jiite sa ñëw gi dafa ñëwoon ngir liggéeyal la
wala dafa ñëwoon ngir xàllal la yoon wi waaye ñëpp yow lañ doon xaar moo tax bi nga ñëwee rek ñëpp dañoo ñëw ànd ak yow ci sa woote boobu. kon gis nga loolu la ko Cheikh Tidiane wax kon ne ko yonent boobu nangul gim nangul jëmmi yàlla ji wala péep yàlla bi moo tax tey yàlla dootul joxe dara lu dul ne rek ci yonent bi la koy jaarale. ak kum mën a dox doo cëru lu dul ne ci keru gi yonent bi ngay cëru may googu dara mayut ko lu dul nangu yàlla defee nim defee ci moom loolu rek la. waaye nag bi Seexu Tijaan ñëwee nangu moom it nangul yonent boobu moo tax mu wax ne wa kullu ma faada baraza min zawaati lanbiyaahi tatalaqaahu zaati yi la wax de zaati yi gis nga ko jëmu ji ci la lépp di wàcc moo tax mu ne ko tatalaqaahu zaati yi tatalaqaahu zaati yi mu ne ko fa minhu yatafarraqu ila jamii al-anbiyaahi min ladun aadama ila nafxi fi suur mu ne ko ci yow moomu lay wàcc ci sa jëmu jooju yow yaa koy jël nag def ko séddale ko cër yi mu dem ci mbooloom awliyaahu yi mu ne min ladun aadama ila nafxi fi suur ba jant bi fenkee ba fa jant bi di soowee xanaa kon loolu jantab wilaayatu la. jantab wilaayatu la mi ngi gongee koo ci yonent bi ba ci Seexu Tijaan muy wilaayatul xaas kon jant boobu la ko doon wax waaye gis nga jant boobu fan la suuxalee boppam mooy bi waa ji ñëwee moom it muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo tax bi mu ñëwee mu feelu Seexu Tijaan ci wax jooju ne ko ka annana nafiqa fi suuri yaakaar nañ ne ñun ñoo wal bufta bi yaakaaru ko moom moo wax wal bufta bi te loolu mooy dëgg moo tax gis nga ko lu mu wax mu ne bés dana ñëw bu asamaan si xotteekoo suuf si xotteeku mu ne keroog ndaw wéetaay mu ne bés boobu lenn rek kay def tajili muy àqir rek kay tajili kon xanaa ihaata na ñaar yooyu moo tax fu baay toogee ci gàmmu balaa gàmmu gi jeex lu muy wax nañ yeesal sun gëm yàlla nañ yeesal sun gëm yàlla mu ne wax leen laa ilaha illallah muhammad rasulullah laa ilaha illallah muhammad rasulullah mu ne nañ yeesal sun gëm yàlla ci loolu mooy lan laa ilaha illallah dàq nga lépp kon saa taxaw na yoomal xiyaam ñëpp dee nañ muhammad rasulullah ñëpp judduwaat nañ kon moom ci nit ñi ci moom la ñuy labee waaye ci moom it la ñuy dekkee moo tax fu mu tasee ci gàmmu rek lii lay jeexalee waxam mooy nañ labalaat nañ yeesalaat gëm ji mooy nañ tarbiyawaat rek nga ñëw ci bàyyi Pape Biram Ciss lu mu lay wax boo yeggee ba yegg fa nga war a yegg te njomboxtoon lu mu lay wax laa ilaha illallah dara amul fi lu dul jëmmi yàlla ji waaye nag muhammad rasulullah muy ko gongeekoo ci moom te di moom gis nga ko moo tax bi mu ñëwee mu ne moom baay moomu bëri na ku ñi ñëw ci moom ñenn ñi mu ne wa fariqun fil janna wa fariqun fil sa'ir ñenn ñi aljana mooy seen dëkkuwaay ñenn ñi safara mooy seen dëkkuwaay moo tax mu ne majzubun lam yujzab wa salikun lam yajzab gis nga ko kon ñaar ñii kii mooy ki texe kii mooy ki texee di moo tax Baye daf koy wax ne ñaar rek a fi ne ki bëgg yonent bi topp ko jëriñu ci moom ak ki ko bañ wan ko ginnaaw loru ci moom dégg nga kon kooku mooy Baye Niass kooku nag moo la wax ne la wa yajibu halal muridi ala yaqifa sayro wa yajibu yow taalibe boobu mu ne wa yajibu halal muridi yow taalibe boobu mu ne ala yaqifu fa sayro bul taxaw mukk ndax taxaw amut bul taxaw ndax taxaw amut kon taalibe Baay bi den ne ko bu demee ba yegg foofu noonu li ko war mooy nag suloo ko waat ci biir mbir yi
di jeexar bi guddi ak bëccëg suba ak ngoon ngir mën a jot sa fàgguteef loolu nag kenn du ko mën a am lu dul ne nga am wasila rek ci la ko doom jaam bi di amee bu wasila amul rek loolu dafay dal di ñëw parce que nit ki foo nga am ku la tegtal péeb yàlla bi foo nga am ku la tegtal ci mi yàlla ji loolu nag mooy lii nii muy Baye Cheikh Pape Biram Ciss mi nga xam ne moom la sëriñ bi jël teg ko fii nekkeewul fi dara lu dul jël jaam ñi xomat leen yóbbu leen ci péeb yàlla bi comme ni ko Baye waxee woon wal ummatu qasdi fii an qaasihumu ila hadrati barri rahimi ilahina dañ ma amal ngir ma jël jaam ñi yéegee leen ca péeb yàlla ba kon loolu rek moom la fi nekkee képp ku ànd ak moom rek mu ne la haa antum wa rabbukum kon lu ngeen di xaar ku bëgg a gis yàlla mi ñuy weerante ndax danañ ko gisam duñ ko gis duggal ak moom ci ne léegi tey mu xamal la ndax dañ koy gis wala duñ ko gis wala nga seeti Baye Mansour wala nga seeti mbokk mu baax ma le koo ci dikkal Baye Malle rek mu yéegale la fi nga xamante ni foofu la yàlla namu ci jaam bi kon Seydina Aliou Kiñaabour ñu ngi lay wax ne bul nangoo bokk ci ñi nga xam ne yi warul daf leen di yàqal yi war bul ci nangoo bokk moom am na yoo xam ne warut yi warut bul nangu mu yàqal la yi war kon mbokk ma le wax na la ko léegi boo xasee ba jàppanteeg sëriñ bi na la sëriñ bi doy guddi na la sëriñ bi doy bëccëg gis nga fii ku fi mbaam lu gis ku lawbe lu topp ci sa ginnaaw waaw kon bu ko kenn nangu bu kenn nangu loolu gis nga sëriñ boo àndeek moom da ngay nangu ne mooy sëriñ bi dafa am waliwu yàlla boo xam ne wala góor gu baax di dagaanu mbaax jóg dem di ko wëri ji dem ci benn dëkk laajte ñi tegtal ko fa ku ñuy wax Abdoulaye mu ñëw laajte bi mu laajtee ne ana Abdoulaye ñu ne ko Abdoulaye ngi nii yóbbu ko ci Abdoulaye boo xam ne ni man la mel fu mbon commencé rek moom foofu lay commencé chaque jour di départ fu mbon yem rek moom foofu lay commencé bi mu ñëwee kooku ne ko demal ca suma tool yële dem liggéeyal ma foofu boolewut ci wax parce que moom yàlla mi mu armal yiir na ko jëmm yi mu góorgóorlu rek dem ca tool ya mu nekk fa di góorgóorlu ba benn wëliwu yàlla bi nga xam ne mooy moom la ñuy wax Abdoulaye xam ne moo ko taxoon a jóg génn àdduna te biir dëkk boobu mag ñi dajee ne kan moo koy donn ñi ne Abdoulaye moomu de ki ko mën a donn waaye dañ gis muy liggéeyal Abdoulaye kàccoor bële kooku kon war na ko mën a donn ñi dem jël maqaama ba ràngal ko mu góorgóorlu ba yàlla uññal ko mbooloom kiiraay yi ci la gisee ne ndeko moom ki mu toppoon moo doon Abdoulaye mu bon mi waaye mu ne ndokk yàlla ba nga xam ne xolom bi mos ta sikki sàkk ci lim armal moo ko tax a jóg maqaama boobu waaye ndegam nag mandikat la ñuy topp di am loolu waaye asamaan koo xamante ne nag lu mu laa di bu xëyee balaa ngoon a jot dana liggéey lu mat juróomi téeméeri salaatul faatiha yéegal ba ca kaw nga gis ku mel ni jëmm ju mel ni Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré ndegam Abdoulaye moomu moo mën a am loolu kon kii de ne ko moom baarikallah ah xoolal rek jotaay bi commencé la cat ba cat moo ñi tay be fulaan wa fulaan suma fulaan bam jeex kii kon xanaa kenn du sikk ab defaram kon góorgóorlu leen ci loolu damay dégg ci sëriñ bi muy faral di wax ne mu ne ñaari nit suñ xuloowee ba poñewante dem ci attekat bu mandu mu laaj kenn ki na ko yow kii sa lan la mu ne ko suma sëriñ la bu attekat bi mandoo war na ko mën a wax ne ko du dëgg mu ne waaye su laajee kii na ko kii sa lan la mu ne ko suma taalibe mu ne ko ajal yaa xam nooy doxalee sab jaam bàyyi mu ne war di cheikh aka walaw ab kaaka gërëm loolul sa sëriñ donte daf la jooyloo kon ñu ngi leen di wax ne góorgóorlu leen ci
moom ngeen jàppanteeg moom mu doy leen sëkk kilifa. gis nga boo amee kilifa da ngay am wéeruwaay te ku am wéeruwaay doo neex a bëma te kon sa taxawaay dafay dëgër. lii lay tëjee gis nga benn bés doomi muus ak doomi jinax dañoo ànd dem di fooyi ñi yendu fo ba ngoon jot fo mu neex kenn ku ne delluwaat sa kër. jinax yaay ji ne ko waa yow doom foo nekkoon suba ba léegi mu ne ko ci pénc ma loo ko doon def mu ne ko foo mu neex koo doon foot mu ne ko doomi muus mu ne ko a lekkut la mu ne ko a déedéet mu ne ko bul footee moom kooku bu la da lay muusantu ba lekk la. muusit yegg këram yaay ji ne ko ma doom foo ne woon mu ne ko ci penc mi loo fa doon def mu ne ko fo ak ko fo mu ne fo mu neex koo doon foot mu ne ko doomi janax mu ne a lekkoo ko mu ne ko déedéet mu ne ko xanaa xamoon ne yàppu janax moo gën a neex ci yàpp yi bu ngeen dajee tey muusantul ba lekk ko rek muus tëdd yàkkamti bët set bi bët setee mu départ dem kër janax koŋ-koŋ ñu ne entré ana janax mu ne maa ngi mu ne ko nañ dem fooyi mu ne ko li la sa yaay déy suma yaay déy na ma ko. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw. ok. jël ko nga seet. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw man de dama ñëwoon sax damay gàttal. Xëy na ni nga waxee rek moo tax ma jàpp waaye damay gàttal. li ko sabab mooy man Pape Birame doy ma ko seede buñ ko doon àttee duñ ma woo pour ma ñëw seede maanaam kenn du seede ci koo xam ni da nga jeng ci moom seede boobu duñ la ko nangul. li nit ñi wax ci moom yëpp am sax lu des ñun liñ boole yàlla loolu xam biñ koy xam mooy nattable maanaam yëg giñ yëg wujjóot gi wahdatul wujjóot gi nim fi nekkee ñun yàlla moo ñu boole danga ni na ko fi wax sant laa ilaha illallah wax mu benn wàccuwaayam muhammad rasulillah boole boobu nag fa muy sosee sabab loolu ci yonent bi la ñun nag ci biir loolu bàyyi ñu boole dëgg la liñ boole yàlla la kiñ boole bàyyi la liñ boole yàlla nag bu ñu leeree dana am lu ñu leer kiñ boole ci yàlla bàyyi la loolu it buñ leeree dana am lu ñu leer leer bàyyi macha allah bu boobaa ñaar yooyu ñaari wàccuwaay rek la ñuy am mu jeex te mooy li fi des rafetal rek la ak sàmm kóllëre dëgg la bàyyi kese maanaam xukkuma yi nekk ci jëflante yëpp ñu ngi koy jàngatee ci ñaar yooyu liñ boole yàlla la
kiñ boole diw la maag yow liñ boole yàlla la fu mu ñu boolee ci Baye Cheikh Tidiane Touré maag yow yàlla ñu boole fu mu ñu boolee ci njureel may sa bàyyi ngay suma doom maag yow yàlla moo ñu boole fu mu ñu boolee ci buumab sëy may sa borom kër ngay suma soxna aju gi nga xaju ci sabab bi muy yàlla noonu ngay xamee la ca war ndax boo nee yàllaa ñu boole may sa borom kër ngay suma soxna danaa ko doxalee ni ko yàlla gërëmee kon nag gannaaw yàlla ñu boole kiñ boole liñ boole yàlla la kiñ boole bàyyi la nañ xool nag bokkoo boobu nu muy nekkee gërëm nañu sant nañu man foofu ngeen mënuma ci wax li ma tàmbali rek moom lay dëggalaat daal matuma fi seede ndax buñ fi toogoon ba suba yi du ma fi nekk lu dul di leen rakkal seen digg ginnaaw loolu rek laay def lenn rek laay def mooy ñaan ñaan yasbitullahu qulubuna bil kamali imani wal mahrifatu billahi yal nañu ko yàlla def ñu ngi ci yoon ñu ngi ñaan yàlla mu dëgëral li nga xamante ni mooy dox ci yoon bi te mooy xalbu loolu mooy dox ci yoon bi mooy xalbu bi dox nag ñaari tànk koy def ñoo ngi ñaan ñaari tànk yooyu yëpp dëgër benn bi yàlla dëgëralee ko kamaali imaani foog naa mooy tumaani yetu beneen tànk bi mu dëggalee ko mahrifatu bi bàyyi bii mooy ihsaanul iman bii mooy ihsaanul ihsaan aji ommatu gi nag mooy ñaan loolu mooy muslim bi ñëw dikk ak këyit gu weex muy xalbu gi di ñaan ñaar yooyu yàlla nañu ko yàlla defal bu ko defee yàlla na ko garanti ba dootuñu ko ñàkk ba faw garanti goo xamante ni ñàkk bu dëgër lay doon boo xamante ni waxuma luy jógee ci biti waaye luy jógee ci biir sax mënu ci dara gis nga yàlla bu la ñàkkee boo takkee sa ndigg sax ni tey ma bon da lay gàllankoor waaw loolu mooy dimbalam yàlla dëgg te loolu ci coobare laa wax de boppama daf nga jóg sax di dem fekk nga juum boo juumee sax mu jubal boo jógee sax ci sa coobare booy dem mu gàllankoor loolu mooy tool bu yàlla ñag yàlla ñagee noonu tool bi tool nag lu ñu fay def du saxal liñ fa sax yàlla na meññet gi yàlla na barkeel benn rek ci garab bu mënti nekk foofu yàlla na doon di jëmmi njëriñ di garab gu mag gi te jël yaatee garab gu ndaw gi dem ba dem moom it doon garab gu mag te jël yaatu garab gu ndaw ah woo nañ ñu ci jàmm te mooy mbirum yàlla ndax jàmm moom yàlla rek la ñëw nañ it ci jàmm fekk nañ fi jàmm wax dëgg yàlla ñu ngi demit wax dëgg yàlla duy nañ fi jàmm bu doy ñu ngi dem ak jàmm incha allah ñu ngi ñaan yàlla jàmm jiñ fi fekk ñu bàyyi ko fi ñu ngi ñaan yàlla jàmm jiñ yóbbaale mu jëriñ ñu diiru jamono bañ dellu si waat yal na yàlla barkeel yal na yàlla yéwénal ah yal na yàlla yéwénal yal na yàlla barkeel yal na yàlla yéwénal yal na yàlla barkeel yokku yëkkatiw alhamdulilahi rabbil alamin waaw Birame ah Baye Cheikh Pape Birame Ciss yal na yàlla barkeel yal na tur wuyu borom
ci zaahir ak ci baatin yal na tur wuyu borom ci zaahir ak ci baatin Baye Cheikh yal na tur wuyu borom barke Cheikh Tidiane waa kay seet naa leen jërëjëf. alhamdulillah haqqa hamdihi wa salaatu wa salaamu ala sayyidina Muhammad sirri zaati wa ayni zaati wa ruhul kainati wa ruhul mawjudati haqqa qadrihi wa miqdaarihi wa radiyallahu an shaykhina wa imamina wa murabbina wa murabbina barzaq kulli shay'in qutbul maktub Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wa an waarisi sirrihima qutbul akbar taajil aarifina majmuhum afdal zaati wa mazharul asmaa'i wa sifaati zaatullahi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëf Baye Biram Ciss. jërëjëf Baye Biram Ciss. jërëjëf Baye Biram Ciss. waaw. jërëjëf yéen ñëpp. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu képp ku ñu bokkal jotaay bi. gën cee tedd nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. di beral nuyoo waa dëkk bi. muy waa Kiñaabur. ñuy suñu mbokk ci askan. ndax ñoo bokk xeet ci séeréer saafen lañ. di leen sant di leen gërëm. di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu papa. mu yeggale ko waa dëkk bi yëpp. kilifa ci diine kilifa ci aada ba ci ji gën a ndaw. te dëgg-dëgg amal nañ leen sant ak ngërëm. ndax bu ngeen xataloon mu xat. bu ngeen ñaawaloon mu ñaaw. kon loolu sant yàlla. di bëri leen nuyoo kilifa jotaay yi. di ci xaasal Baye Seydou Diop. ndax it sang bu tedd bi Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré. moom la ma boole loon. mu may doxal séeru. li mu ñu daa wax Baye Ndiouga mooy séeru du wax. waxuñu kañ dem waxi séeru dañuy wax kañ dem doxi séeru. loolu terme bu mu mës di wax la. kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm. ndax comme ni ko Baye Cheikh Dramé waxee. daanaa jóge ko fii xaw ma am naa yitte xaw ma am ma yitte. paas dem Ndakaaru dem sàkku ji mbaax. ci dénkaane bi ma sëriñ bi boole moom. man nag dama xawoon dëgër bopp léeg-léeg ma ñëw ak question yu di ko sonal rek. ma ne ma bàyyi pa gërëm. noonu la ko daa woo rek macha allah. mu nekk ko oyof. wax dëgg yàlla du xaalisam du dara feuille yi sax moo ko daa photocopie jox ma ko du sama xaalis. wallaahi jukkoom la de. waaw kon Baye Seydou gàcce gàllaama daana ñëw tam moom tam ba Popenguine def fi ay fan doxal ñu si ci itam ci bëggam yàlla macha allah. Baye Cheikh Dramé nag li ma ko nawee mooy bi ma nekkee ci Baye Cheikh benn kaddu laa ba sa dégg mu wax ñu ko lépp naa ko wax naa ko fa keroog ci téléphone maanaam ci mbëggeel ci sëriñ man daf ma ci doyoon ci bu la waxee rek ni nga war a bëggee sëriñ bi boo gisee ñooñu sax yow sëriñ bi la rek macha allah sëriñ bi di sant suma xarit yi suma wëllële yi muy Baye Mansour bu baax oyof nekk ba tubaab jalaaw di fa liggéeyal Baye Niass Baye Mansour Baye Malle suma copain ak moom ay gayen la wax dëgg yàlla ku oyof la ku baax la moom day yëngatu fii am nañu njaboot ñenn ñi sax ñu ci xadaara bi ñu ci daayira bi wax dëgg yàlla moom waa kër Baye bi naan la Abdou Barham ku am yitte la moom tam ku bëgg yàlla waaye tam ku bëgg faydu saane macha allah Baye Barham Seydi daw nga kàddu gi de Baye Diogo Fall Baye Mouhamed Touré Baye Jibi Seydi Baye Moustapha Sow Baye Adi Baye Niass Baye Boubacar Sissoko Baye Bara Baye Baye Lo gisuñu ko de si karkat yi ñu leen di sant di leen gërëm
ñii sumay xarit lañ ñoom Mouhamed ñoom Cheikh Tidiane ñoom Maktar ba mu jeex ñenn ñi ci moom lañ aju ñenn ñi ci Mansoor lañ aju ñoom Zaal programme bu ñu am ci fu bëgg ndax li ko wër ñoom ñoo koy ñëw di ko sikkar ñu baax lañ daal na yàlla fay leen yiw di barke Baay yaa rabbi soxna Xadi Jaw Baye Njagar bu bëggoon ñibbi kii la gën a saloon muy jël wéef daje suma rakk ji bi siis buntu kër gi seen ko ak kurus bi rek mu ne kii de mbokk taale bi la mu wàcc nuyu ko mu séen ma xàmmee ma rek dugg ci kër gi yaa fànn moom boole woon ak moom ci maj di su ko bëggin bi mu passé waaye xam nga man damay xaar daf ko wérul mbaa xàmmeewu ma ko mu dugg ci kër gi di toog waxtaan mënu ma dafa war a ñibbi ma ne ko am nañ programme ajjuma moo tax mu toog tubaab jëlaw ba fekkee programme bi waaye jag ñoo ngi lay sant di la gërëm soxna Xadi Jaw yal na yàlla fay la yiw ci barke Baay yaa rabbi ñun dañoo kontaan dañoo bëgg ndax jotaay bi jotaay tudd yàlla jotaayu sant yàlla nga ñoo ko jotaayoo ay mu xata bii na filmaayi ñu bëgg yàlla rek ñoo ko jotaayoo kese kon loolu sant yàlla la di wax ne papa wala waa Kiñaaburi waay jur muy bu góor beeg bu jigéen bi ñoom ñooy sëriñ bi jiitu al ummu madrasatul ula jigéen mooy école bi jiitu loolu la ñu wax waaye xoolal fi ko bàyyi jiitoo booy wut soxna tànnal critère yi nga xam ne dafay arrangé kon gis nga fi bàyyi jiitoo école bi parce que tànn bi ngay tànn soxna mooy wane ni ngay yaree say njaboot kon ñoom ñu ngi leen di sant di leen gërëm waajur di wax ne alxuraan dafa ne suuf su baax mooy meññ gàncax bu baax kon Seydina Aliou Asmalik Ipo Caam Moodu Demet Njaaya ñeneen Demet li muy tegtale mooy seen waajur yi ñoo baax te damay faral di dégg ci Baye Cheikh mu ne askanu séeréer mu ne kenn gënu leen mu ne du jay waxuma ko pour dóor te moom du séeréer mais saa yu ñëpp fu ñu da koy wax ndax ngor di nekk ci ñoom séeréer du trahir séeréer bu ñu rax métissage du séeréer mais séeréer pire du trahir kon loolu sant yàlla di wax ne daje nañ ci xadaratul juma muy tarixa tijaan biñ ñëwee tarixa bi benn la ñëw nañ suñuy kilifa yi muy baayu dëkk bi lal maanaam ci jàkka ji ñun tam suñu papa ne nañ ko boole te loolu sax mooy suñu yéene ñu ànd ndax ñoom ci biir jóg jàkka ji xadara ak ñoom xadara bu neex surtout Cheikh Tidiane bu mu ñëwee Sénégal dafa ne ci tarixa Tidiane li mu wër Sénégal moo ci jël paie xoolal El Hadj Omar Fouti Tall radiyallahu taala anhu wala liggéeyam ci faydu salaatul fayda tasaare na ko fële boo ñëwee Popenguine tubaab jalaaw yëpp da ko doon jaabante am na fa ay teen di yor di salaatul fayda xoolal maam Alaaji Maalik xoolal saaxibul fayda baay kon sant yàlla li may wax mooy sëriñ ñëwul pour xëccoo waajur doom ndax waajur bu amul woon du ñu wax taalibe day wax sëriñ doom foog moom ba pare te am nañ sëriñ boo xam ne muy Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré masalan tey boo amee doom lu ma leen njëkk a wax bu dee doom bu góor lu ma leen wax tuddee ko sa papa bu dee doom bu jigéen lu ma leen tuddee ko sa yaay kon kooku ñëwul pour dox diggante waajur ak doom ndax ñu bëri liñ jàppee sëriñ léegi mooy sëriñ si dañ dox diggante waajur yi ak doom yi Baye Niass diglewul loolu te Baye Cheikh damay faral di dégg ci moom mu ne papa yaay mooy Safa ak Marwa
Baye Cheikh moom moo ko wax de mu ne papa yaay mooy Safa ak Marwa mun na gis nga fii ku dul insaanu kaamil boo fi bàyyee sa ndey ak sa baay topp sëriñ déggaloo sa yaay ak sa papa alkaane ngay def yonente moo ko jar Cheikh Tidiane moo ko jar ak Baye Niass ku dul ñooñu sëriñ la waaye jur yi déggal leen moo jiitu mu ne Safa ak Marwa bi jaabante bi ñu ciy jaabante di dox ci àqu waaye jur yi mooy tax nga am Zamzam Makka désert montagne ndox ba léegi ça fait des décennies ndox bi di ball ba tey loolu barke la yal nañu yàlla may barke waaye jur xool ko sëriñ du waajuru maanaa kon it pare Safa Marwa bi ka faw mu kan la parce que du soxna sëriñ si waaye jëlal li sëriñ bi indi moo xam njub bi la moo xam xam-xam bi ak jëmmam ji moom muy Safa ak Marwa di dem ci moom mu lay waxtaanal day gindeeku di exercer wu ci loolu day tax nga am Zamzam di wax ne péché Adam moo waral jaxasoo bi am li lënt ba tey muy Iblis Adama dafa nekkoon àjjana mooy xam yàlla rek di liggéey ci jëmee yàlla ji kiiraay amul mu dajeek Iblis xaw ko fasciné daal li mu ko wax mooy yàlla dafa bëgg boo lekkee garab gi garab bi sax comme moom waaye bi xam nga loolu lan la empoisonnement mental yëg sa bopp di fudd ci askan dafay alak jaan bu la matee ñaar la yëg sa bopp di fuddoo ci askan vene bi dugg la alkaande yàlla nañ ci yàlla musal xoolal jaan il est à la recherche de son équilibre perdu moo tax muy doxee noonu al rabbu xayu al abdu maytu yàlla moo dund mooy aji dund gi jaan bi dundul kon sa équilibre bi yëpp jublu xàkku bi nga koy amee aligné ak xàkku bi lu ko may rek yàlla nañ ci yàlla musal moo tax bi ñu amee bàyyi mu nekk sëriñ bu mat sëriñ sóob ñu comme ni ko Baye Cheikh Dramé waxee xam yàlla bi am na fatxu bi am na mu ne mu xabatu gise mooy problème bi xol yaa ngi bax xol yaa ngi wow xol yaa ngi ràkk li tax côté formel la côté forme xol yi ñoo am problème ñu indil ñu xadaratul juma indil ñu tudd yàlla indil ñu dox seeru indil ñu waxtaan ci yàlla zikrullahi xayrun la shakka fii yasabu bi zanbi wala zanba fii tudd yàlla bàyyi mu ne bàyyi Cheikh ni mu ko firee moom mu ne baakaar amu ci wala kiiraay amu ci te day demee kiiraay waaw dafa doon baakaar amu ci te day demee baakaar mu ne déedéet neel kiiraay amu ci te day demee kiiraay kon tudd yàlla kon tudd yàlla xoolal alxuraan nu mu ñu présenté laaya bi njuga keroog yaa ngi wax ne yàlla mu ne dafa jël amaanam gi jox ko asamaan bañ mu jël amaana gi jox ko suuf bañ mu jox ko doj bañ mu jox ko insaan ñu nekk ñu réer ba pare nekk aji tooñ lenn laay laajte xanaa du asamaan si ndigalu yàlla lay doxee suuf si ndigalu yàlla lay doxee xeeri ci ndigalu yàlla la ñuy doxee insaan rek moo am sañ-sañ bëgg dara weddi ko wala bañ ko def lu dul moom ñëpp ci ndigalu yàlla la ñuy dawee bañ googu bañ la bañ gi asamaan bañ suuf bañ xeer bañ demal ci Baye Cheikh mu ne laa ilaaha illallah Muhammad rasulullahi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin
dëgg la. asamaan bëggul gis boppam ndax laa ilaha illallah bu nangoo ne antan na amaana bi mu ngi fi yàllaa ngi fi mu ne yàlla laa ilaha illallah bañ googu la du bañu maa bañ defuma laa ilaha illallah la ko bañalee yàlla jël amaana bi wàccee ko ci suuf ne ko bis alhamdulillahi rabbil alamin man tajliyaatu laa bu bàyyee ko ci yàlla te di yàlla maa amaana bi yëpp benn lañ luñ fiy nangu muhammad rasulullah luñ fiy nangu yow miy nangu ah liñ lay jox ah ki lay jox kenn la luñ fiy nangu luñ fiy bañ. waaw tasaaral de waxal waay. mu delloo ko ci doj bi def ko sa xol bi rek doj bi ne ko bismillahi rahmaani rahim na xoolal kër mooy centralu yëg-yëg yeex bëgg-bëgg yeex énergie yeex passion yeex lépp loolu tiitalu ko de mu dugg ci sànce yàlla bi parce que mooy àddina bi mu dugg ci sànce bi ak bismillahi rahmaani rahim génn ci taxul maanaam mooy gisul boppam ci dara noonu la waxee yàlla bismillahi rahmaani rahim maanaam lépp lu may def ci turu yàlla laa ko defee kon kan moo def yàlla moo def kon ñëw fa bay bañ di nangu léegi li dox ko insaan bàyyi la mu nekk kuréel nekk aji tooñ insaan moo dëgër boppam dëgër fit waaye xool lu mu wax insaan man alhamdulillahi rabbil alamin yàlla bi nga xamante ne moo teg ñaari monde yi moom aji mata dina di mooy réer bee tooñkat bi waaye nag moom am na parfait ci moom ndax day dem ba nekk insaanu kaamil waaye buñ ko wàccee su ma la daan naa asfaal saafilin buñ ko wàccee moom sarul bariye kon man njuga noonu laa ko déggee moo tax keroog waxuma la ko macha allah rafet na. man dama ko déggee ne ci xakaay xii la mbir yi aajo lu leer la. bu ay bañu àttanu ma amaana bi boo ko defee ruuxu asamaan mooy sa ruuxu bi amaana bi mooy secret existence bi yàlla yor asamaan si mooy ruuxu bi suuf si mooy jëmm ji xol bi mooy xeer bi nit ki mooy nafsu bi kon jëmmi doomu aadama lañ doon waxal léegi xoolal alxuraan lu mu wax afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat xool suma gëléem bi li ma ko defaree gëléem bi bu ko soreel neel mooy maquette yàlla bi maquette bi yàlla présenté jaami pour ñu jub pour ñu aligné pour ñu méngoo sifaatu nubuwatu wilaayatu ak xilaafatu mooy gëléem bi neel mooy allahu bu la neexee yàlla bi matee fëpp yàlla bi am kàttanu lépp yàlla bi xam lépp yàlla bi bëgg lépp muy allahu ñeenti arab mooy gëléem bi mu ne wa ilal samaa'i kayfa rufi'at xoolal ni ma yëkkatee asamaan si wa ilal jibaali kayfa nusibat wa ilal ardi kayfa sutihat léegi d'accord ñu ne nubuwatu la wilaayatu la xilaafatu mais ça rime à quoi luñ ciy jàng lan la yàlla fonkee doomu aadama ba yëkkati ko ci kaw lan la xam-xamu maarifatul billah xam-xamu maarifatul billah kon boo bëggee yëkkati ko ci kaw ba mel ni asamaan sàkkul xam-xamu maarifatul billah Baye Seydou yaa ngi daa wax ne àjjana safara dugg àjjana aji texe dugg safara aji nangam mais balaa ngay dugg àjjana safara nga xam luy àjjana ak luy safara kon xam-xamu njub xam-xamu bañ a bokkaale yàlla xam-xamu mooy asamaan ñu ne mu ne suuf si doj bi delloo ko ci pratique bi ngay pratiquer li nga xam moom lañ sampee doj bi delloo ko ci pratique bi ngay pratiquer li nga xam est-ce que wax xam-xam kese tax nga am tiyaaba mën nga gindi ay nit mais boo jëfeewul li nga xam y'a problème yàlla du fay wax bàyyi jëf laa bëgg a wax moo tax bu tawee mooy li nga xam wàcce na nga samp ko di ci doxee loolu moo tolloo booy rukk moom taxaw bi mooy asamaan si mooy sàkku xam-xam bi nga sàkku xam
dox séeru wax mooy li bàyyi séeru daa wax rek dox nga séeru wax waa d'accord léegi pratique moo tax fii su la rawee ci julli rek rakk boobu konteetul parce que fii pratique la dëgg la kon mooy docci yi yàlla samp kon mooy li nga xam pratique ko léegi nag mu ne suufam bi tàllal na ko bàyyi ba léegi ñu ngi koy bëggee de bàyyi Cheikh nee na fépp la faydu bi di egg lu ko waral foofu mooy sujjóot bi xam nga mooy lan sujjóotal ci yàlla xam-xam bi nga sàkku pratique bi ngay pratique ko di ko jëfee na nekk lillaahi billaahi fillaahi lu dul loolu rek auzu billaahi mina seytaani rajiim maa fi ëpp xam-xam auzu billaahi mina seytaani rajiim maa fi ëpp xabool auzu billaahi mina seytaani rajiim maa fi ëpp xaalis maa fi kon nag léeg-léeg ñu firi alxuraan ne nu ko wootu wilaayatu xilaafatu taalibe bi wax na waaw luy nu ko wootu luy wilaayatu luy xilaafatu léegi nag wax loo woon symbole yi symbole yi ngay wax loo gis nga nag gis-gis bu bay doon wax aj ko ci asamaan yëg-yëg bi aj ko ci xeer bi pas-pas bi mooy tàllal ko pas-pas mooy yitte moo tax lii am moom mooy lalu nag fu ne ci ku bon fekk ku baax léegi bu alxuraan waxee la xalq samaawaati wala ardi akbaru min xalqi naas walaakin aksara naas laa ya'lamuun sàkk gi ma sàkk asamaan ak suuf moo gën a màgg bind gi ma bind doomu aadama yaa problème waaw doomu aadama bi nga xamante ne xam-xamam yëkkatiwul ci kaw comme laay bi nu mu ko waxee pratiqué wul sampul mbir yi di ko pratiqué tàllalul jikko yu baax yi wala boog aju ci yàlla gi kooku sàkk bi ñu sàkk asamaan ak suuf moo gën a màgg moom ndax gis-gis bu erroné la yor yëg-yëg bu erroné la yor pas-pas bu erroné la yor kooku yàqkat la kon bu gis-gis bi rafetee moom la Baye Cheikh doon wax gis-gis bi mooy xam-xam bi da nga yëkkati ko ci kaw laa bëgg da ngay taw bi dina wax ne damay tooyal fii bàyyi fële taw dina ne damay tooyal fii bàyyi fële xanaa ki bañ mooy xeer yi wala boog waykat bi nu mu ko waxee Baye Cissé mu ne xolob xam moo di weñ demet xaw ma nu mu ko waxee mu ngi noonu daal taw bi du ko tooyal kon gis-gis pas-pas mooy yëg-yëg gis-gis yëg-yëg pas-pas mooy ñett yooyu kon bu gis-gis bi rafetee yëg-yëg bi baax pas-pas bi day rafet waaye dafa ko doon auparavant mu ne nit bu ne tël tey ñu gàmmul la ci Baye Seydou de nangam sangam négativement boo ko séenee rek xam nga ne lañ ko doon wax dëgg la mu ne su externe su ne asalaamaaleykum rek nga ne lii lañ ma doon wax parce que yow yaa incarné kii dafa soof ba lu mu def day soof ci yow kon gis nga gis-gis yëg-yëg pas-pas kon nañu góorgóorlu ci ñett yooyu ñun sant yàlla la ndax jotaay bi daf ñu jëlee kaw ndax première fois la ci format bi dañ ko doon def naturellement moo tax bi mbokk taalibe bi ñëwee ñoom Baye Seydou ñoom Baye Cissé ñoom Baye Seydi Baye Ndiouga ak waa ci ñaabori dañu sant yàlla ndax mbégte bi Baye Seydou dafa rëy li ko Baye Cissé waxee rek xam naa bëgg gi mooy examen bi kon Baye Cissé yaakaar naa examen bi jàlloon na kon kàddu sant yàlla la woon di wax ne yal na ni yàlla gën a fëtal ci yàlla yal na ni yàlla méngoo ci ziar ak ci baati ndax it ñu bàyyi xel dara mooy julli kii mënul taxaw ci kanam kii taxaw fii kii taxaw fii ñu ne ñu ngi julli loolu du diine lislaam sàppa bi dañ koy defar mu jub amul président amul baadoola sàppa bi sàppa la benn imam bu defee erreur sax ñu sàbbal topp ko ci erreuram loolu tarbiyatul jismu la tubaab bi da koy def dans temps primaire boo egsee rek ñu ne ara tendez les bras attention repos fixe ñu ngi bëgg a yar jëmm ji
parce que tubaab sax am na yenn toogin yooyu toogee dañuy xam ne kii c'est un esprit tordu kon nañu bàyyi xel écran yàlla bi si bàyyi si sa doon wax ndigal li bu jibee rek ñun ñëpp amuñu ndigal li mooy yàlla ñun aji dee lañ kon jëfee rek moo ci war a topp waaw kon nag ñu ngi sant di gërëm bàyyi ci Aliou Seydina Aliou Kiñaabu waroon nga jël kàddu nag làkk séeréer wax sa mbokk Kiñaabu yi kon xam naa ñu jox la kàddu gi nga sànni ci ndax moom daanaka mooy magu taalibe nii keneen ki mu ngi armé ñeneen ñi ñu ngi fi moom ku am pas-pas la ku bëgg yàlla la dëgg yàlla xale bu baax la ah asmaalik ñoom caamax demet kon Seydina Aliou baa ñu jox la kàddu nga sànni si kàddu nga waxas sa mbokk yi bismillah. Asalaamaaleykum mbooloo bi. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen màggal ci bés bi waaye tamit di rafetlu seen teewaay ndaxte daanaka ñun xam nañ ni jamono bu mu toll dafa xat te temps amul kon kenn ku nekk boo mënee jël sa temps nga jël ci sa temps tibb ci sa temps nga sacrifier ko ndax jotaay bi dañ lay jaajëfal waaw di nuyu ñëpp waaw di remercier mbokku taalibe yi ndax li ñu jàpp ci programme bi ndaxte waaw waaw sëñ bi mooy wax ne man ma laaj ci séeréer ma wax ko ci séeréer maanaam mi kay lu jën bi nagal buum waaw mi Kiñaabu jën bi ndangal buum bi Kiñaabu jën waaye tamit mi rafetlu teewaay nu lii waaw ndaxte wone ɓen ɗuɗo weeɗi maɗan waaw jikkoon ɗum moƴƴi rek tax o programme o maɗa waaw kon de wax dëgg fa yàlla mi ñaani ɗum yal na yàlla farat ɗum ndi ɗum mañgam fiki bo waaye tamit la ini xamakaame maa we yaajimbo muy sunuy waajur yi maa ngi wax ne li nga xam ne moom lañ nekk nii li nga xam ne ci lañ ne nekkul loo xam ne dañ ko jéegaani dafa nekk loo xam ne dañ ko gis ci yéen ñu jëlee ko ci yéen ñun bi ñu nekkee xale dañ daan jógee terrain wala jógee sax ci école yi bu ñu ñëwee bu ñuy romb nii ci ay timis noonu dañuy fekk paay di xadara waaw dañuy fekk gaay paay di xadara ñun ñii nag ci loolu lañ màggee kon nag ñun bi ñu màggee nag warul woon bett kenn bu ñu feeñaatee ci lii nii kon daanaka ñun liñ ñu jàngal rek loolu lañ tari waaw waaw te tamit maa ngi wax sunuy waajur yi tamit li ngeen doon ñaan dafa nangu rek waaw xëy na peut-être nag mën na dem à un moment donné ngeen jàpp ne seen ñaan bi du loolu waaw mais na ngeen patienté tuuti rek ñaan bi mooy réalisé wu ndànk-ndànk. Frère, Père est fier de toi. yokk ba faw amiin yaa rabbi bañ a wàññi barke Baay di ziar ñuy mbokku taalibe di ziar mbokku taalibe di wax waa dëkk bi waajur yi seen xel na gën a dal ci jëmm ji xam nga lu tax fu mu aju moo tax buy kat Mawlana Baay Cheikh Tidiane mu ne moom Saalum Saalum ñetti xeere toog muy was ñaari yooyu jut la benn bi sëriñ waaye Seydina Aliou Kiñaabu mu ne nañ patienté amuñu lu ñu patienté teew na te yonent izaa jaa nasrullahi wal fath
bu dagaloon ñu changé alquran buñ koy jàng bi bàyyi teewee leneen la ñu war a wax teg na ko lool kon ñu def Fatiha ñetti salatul Fatiha yëkkati ko ci kaw ak jël ko Mawlana Baye Cheikh Tidiane muy suñu ko lépp delluwaat ñaanal waa dëkk ñaanal daayira Maam Ibrahim bu bëgg xaasal ci Baye Cheikh Birame Ciss yàlla defal nañu xéwal ak biir zahirat ci baati barke Mawlana Baye Cheikh Tidiane بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الأكبر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الأكبر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الأكبر إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين